أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan fii ci Ndankanaar TV. mbokki ñu ñëwaat ak yéen ci niñ ko daan amalee saa su ne di waxtaane njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokki tay nag suñu waxtaan nekk lu ñu tënk ci weeru koor wi nga xamante ni mbokk yi tàggoo na. weer wi woor nañ ko ci jàmm yàlla may ñu fekke woon ko doon ko woor waaye woor yi àndoon ak njàngum alquran àndoon ay naafile waaye àndoon ak xiif ak mar. mbokk yi loolu nekk mbir mu am solo. mbokk yi ñu xam ni weeru koor tàggu nañu. suñu waxtaan wi nag tey ñu tuddee ko widaa u Ramadan, maanaam weeru koor wi nga xamante ni ci lañu nekkoon tàggu nañu moo ngay dem. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ñu dénkoon am mbir yu ñu waxoon ci weeru koor mu nekkoon mbir yu doy waar yoo xamante ni ku mu dar rek na nga xam ni war na ci yow nga taxaw jooy nga taxaw réccu ndax amoo ca woor googu nga doon woor lu dul xiif ak mar wala amoo woon ci jaamu yàlla yi nga doon def muy ay naafila yu dul fanaanee naafile ba fajar. mbokk yi jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba saa'imin hazzuhu min siyaamihi al-juu' wal-'atash wa rubba qaa'imin hazzuhu min qiyaamihi as-sahar. mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñu nettali ci xadis boobu di wax ni am na nit ñoo xamante ni woor nañ ba seen koor ga jeex waaye ñaar kese lañ ci am ci koor googu muy xiif ak mar. waaye am na ñoo xamante ni dinañu taxaw di def ay naafila ba fajar jot li ñu am ci seen naafila yooyu noonu ak jaamu yàlla yiñ doon def amuñ ci lu dul vee bi nga xamante ni moom lañ doon def di toog ba fajar jot. mbokk yi lu doy waar a ngi noonu. nit ki nga xamante ni lu mat fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nga koy xiif di ko mar di ko naafila nga dem ba ci suñu boroom ñu ne la li nga doon def amoo ci lu dul ñaar yi muy ban ak ban muy xiif ak mar. mbokk yi moo tax salafu saalih rahimahullah aw salafu saalih rahimahumullah ñoom bu weeru koor ñëwee niñ ko doon préparé waxtaane woon nañu ko waaye weeru koor bu ñëwee bay dëddu it maanaam dañ daan fent ay way. am ñoo xamante ni dañ doon taxaw di jooy am na ñoo xamante ni dañ doon taxaw njàqare dal leen duñu xam nu ñuy def nit ñi di leen laaj loolu noonu lu ko waral ndax weeru koor wi nga xamante ni mooy dem. moo tax benn waykat daf doon wax ni yaa gaafilan wa layaali sawmi qad zahabat zaadat xataayaaka xif bil baabi wabkiha. mbokk yi waykat boobu noonu di wax ni nit ki nga xamante ni dafa sàggan ci weeru koor sàggane googu noonu mu doon sàggane weeru koor na xam ni weeru koor dem na moom day li ko dese mooy dafa war a taxaw rek di jooy. kon mbokk yi ñu xam ni weeru koor nekk na mbir mu am solo te mbokk yi tàggu nañ. mbokk yi moo tax salafu saalih ba tey
ci ñoom weeru koor bu daan dem dañ daan woy li nga xamante ni moom mooy weer wi di jël ay xasiida di ko tëgg maanaam di tagg weeru koor na muy demee. am na ku ci daan wax ni weeru koor ni ko tarxalta bi shahri siyaami yaa shahra siyaami bi sawmina waxad kunta anwaaran bi kulli makaani. maanaam ñu daan wax weeru koor yaa ngi dem nga ak suñu koor, dem nga ak suñuy xiif ak suñuy mar, waaye dem nga ak leer gi nga xamante ni nekkoon na ci weer wi yépp wala nekkoon na ci at wi. kon mbokk yi ñu xam ni weeru koor mu ngi noonu di dem. mbokk yi ba tey bokk na ci salafu saalih rahimahumullah ku ci mel ni Omar ibnul Abdul Aziz rahimahullah. Omar ibnul Abdul Aziz dafa mus a génn benn bis di dem di jiite ji nit ñi ci place bi ñuy jullee salaatul aid. bi ñu demee mu taxaw ci kaw mimbar bi moom Omar ibnul Abdul Aziz ni ayyuhan naas innakum sumtum lillahi salaasiina yawman wa qumtum salaasiina layla wa xarajtumul yawma yatlubuuna min allahi an yataqabbala minkum. mbokk yi Omar ibnul Abdul Aziz daf daan wax ci xutba gi ni ayyuhan naas ay yéen nit ñi innakum sumtum lillahi salaasiina yawman woor ngeen fanweeri fan ngir yàlla subhanahu wa ta'ala, waaye wa qumtum salaasiina laylatan jóg ngeen di naafile yi nga xamante ni moom ngeen doon def muy salaatu tarawih yi def ngeen ko fanweeri fan wala fanweeri guddi. tey nag yéen a ngi nii dem jàkkaarloog seen boroom di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala nangul leen. kon mbokk yi julli googu noonu ñuy def ci salaatul iid maanaam da ngeen di xam ni nit ñi dañuy ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala nangul ñu suñu weeru koor. mbokk yi ci ba tey salafu saalih maanaam weeru koor bu daan dënmal di dem maanaam dañ daan taxaw ñoom am njàqare lool. am ñoo xamante ni dañoo demoon ba dañ daan jooy ci bisu feet bi nga xamante ni mooy feetu korite bi. nit ñi dañ daan ñëw ci ñoom di leen laaj lu tax ngeen di jooy, lu tax ngeen di am njàqare ci bis bi nga xamante ni bisu feet la. ñoom dañ naan leen wax ngeen dëgg tey day bisu feet la, waaye ñun man mi dama nekk benn jaam boo xamante ni yàlla subhanahu wa ta'ala dama digal benn liggéey boobu nag liggéey naa ko ba mu jeex te xawma ndax yàlla nangu na liggéey boobu wala déet. loolu moom moo tax man ma am njàqare. moo tax dañ doon ñëw ci ñoom naan leen innahu yawmu sururin wa farah, tey day bisu mbégte la. ñoom lu ñuy wax dañ naan sadaxtum wax ngeen dëgg, walakinni abdun amarani mawlaaya an a'mala lahu amalan fala adri a yaqbaluhu minni am la. yàlla subhanahu wa ta'ala loolu mu ma digal xawma ndax yàlla nangu na ko wala déet. loolu moom moo tax ñoom ñu doon am njàqare ci jamono jooju. mbokk yi kon gis ngeen salafu saalih ridwanullahi alayhim nekkoon ay mag yoo xamante ni dañoo nekkoon ci islam. bu weer koor daan ñëw dañ ko daan dëdmal di ñaan juróom benn weer dañ daan toog di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala pour weeru koor ñu man koo fekke waaye woor weer wi. waaye bu weer wi demee juróom benn weer yi ci topp yépp dañuy ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu nangul leen li nga xamante ni moom mooy seen weeru koor. mbokk yi kon ngeen xam ni ñoom xamoon nañ daye bi nekkoon ci weeru koor, waaye xamoon nañ lan mooy weeru koor ak yan njariñ la am. mbokk yi kon kenn ku nekk ci ñun war naa jël boppam mu tollale ko ñi nga xamante ni moom mooy nit yàlla yooyu noonu jiitu woon ñu. mbokk yi ñun nañu xam ni jamono ji ñu nekk weeru koor bu jotee
xew-xew yi ñu fiy gis ñun ñëpp xam nañu ko werante la ñuy nekke wala ñuy xuloo ci mbir yoo xamante ni amul benn alaaqa ak suñu diine. mbokk yi nañu xam ne ëllëg yoomal xiyaam bu ñu demee benn nit duñ ko taxawal naan ko lu tax bokkoo ci taifa bële wala bokkoo ci beneen taifa bële, waaye li ñuy laaj ëllëg nit ki yoomal xiyaam mooy lu la tee nga nekk jaamu bi yàlla. kon mbokk yi nañu xam ni loola mooy li ñu suñu borom digal. kon mbokk yi ñoo ngi nañu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, waaye may ñu fekkee waat ko at yii di ñëw, lépp lu ñu ci rëccoon ci ay tuyaaba yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko, waaye képp ku ci def rëcc it yàlla na la ko suñu borom jéggal. mbokk yi kon ñu xam ni waa Ndanghana TV ñoo ngi leen di jox dox daje incha allah ci weeru koor wi nga xamante ni moo ngi ñëwaat ëllëg, ñu man koo woor ci jàmm, waaye ñun ñëpp ñu man koo teewee ak wér-gi-yaram ba man koo woor. kon waxtaan yi ngeen doon amal ak Oustaz Amdy Kunta ñu tuddee woon ko waxtaanu koor, ñoo ngi leen di tàggu di leen jox dox daje incha allahu ba déwén. yàlla nañu yàlla nangul. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.